képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. alhamdulillahi almujibi dil qadaru man qasana fadlan bi laylatin qadaru alhamdulillahi almujibi dil qadaru man qasana fadlan bi laylatin qadaru alhamdulillahi almujibi dil qadaru man qasana fadlan bi laylatin qadaru muazziman li sha'niha fi dahri حتى غدت خيرا من الفشار ثم الصلاة والسلام أبدا على الذي خير البرية بدا محمد والآل والصحب الكرام مع ظفر الداعي بأفضل مرام هذا وإن اليوم تمطاري من الكريم كلما أوطاري يا ربنا بفضل هذه الليلة فاستر معائبي واسمع قولتي يا ربنا بفضل هذا اليوم أصلح أموري وأمور قومي يا ربنا بفضل يكفي كل ما يضرني وللهدى اجعل سلما يا ربنا بفضل يكفي كل ما يضرني وللهدى اجعل سلما يا ربنا بيمنك الجنان هب لي وطهرا لي الجنان يا ربنا بجاه النورين هب لي وللأمة في الدارين وارزق بنا نجاح وفلاح wajjaba qulubana li zuhdin wa salah. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.